أيها المختار فينا زادنا الحب حنينا جئتنا بالخير دينا يا ختام المرسلين يا حبيبي يا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. يا همة سيقي مدري لنا بعسل المحضري ولتهتفي بنصرة تأتي لنا بصغر. ba tey ñu ngi ci téere boobu ñuy wax Laxdari yu mag ñi tuddee ko làq jëriñu, muy téere boo xam ne téere bu tuuti la ci mbind, waaye làmboo nag ay ngëneel yu bare bare bari yoo xam ne ku fexe ba xam ko lu bari ci sa diina danga ko xam, rawatina ci sa wàllu julli ak ni ngay laabee. bon ñi ngi amoon démb ci tawbatu tuub, ñi ngi amoon ci suratu tawbati sartay tuub mooy lan, mooy da ngay rëccu li nga xam ne passé woon na, nga yéene ci sa xol nag ne dootuma dellooti mukk ci bàkkaar yi nga xam ne defoon naa ko ci li nga xam ne moo des ci suma dund. tey bon ñu war a dalee ci wa an yatrakal maxsiyata fi saatiha in kaana mutalabisan biha. bon tey foofu la ñuy dalee. wa an yatruka ba nga bàyyee almasiyata mooy yàlla, wala wa an yatruka na nga bàyyi almasiyata mooy fi saatiha ci waxtu wa nga xamee ne yow tuum nga. in kaana na nga nekk nag mutalabisan da aji làmboo biha ci topp yàlla, wala yexilu du dagan mukk loo ñaal mu kalaf bi an yu waqira mu yéexee tawbata tuub ba pare nag wala yaqoolu bu mu wax mukk ata yax di nii ba ta mu jubale ma allahu yàlla. fa innahu na ko kay wax loolu min alaamata saqaa yi mu ngi xaw mandargaam texaadi wal xislaani ak gàcci wa tamsil basirati ak far gisu xolam, te mooy bët yu muuru rek bët yu effacé wu. maanaam ba nga bàyyee daal mooy yàlla, waxtu wa nga ko bàyyee rek wala waxtu nga tuubee rek na nga fexe na nga bàyyi mooy yàlla de. ci waxtu woowa nga fexe nag nga làmboo nag ci topp yàlla, nga fexe nag làmboo ko nag lépp lay jegeloo yàlla rek nga góorgóorlu ci. waxoon naa leen démb ki nga xam ne moo tuub rayoon juróom-ñeent fukki nit ak juróom-ñeent ba mu amee yéene juróom-ñeent fukki ak juróom-ñeent ba mu ko reyee, maam dëkk bi nga xam ne ca la demoon bañ ko koolee dëkk bi nga xam ne moom la gën a jege ci bi mu jëmoon ak dëkk bi nga xam ne moom la jógee woon, ñi gis ne dëkk ba mu jëmoon moo gën a jege. te loolu du dara lu dul yéene joo xam ne ju dëggu la ci xol bi. nit ki mën ngaa nekk fi nga nekk tuub ci bàkkaar boo xam ne def nga ko, waaye fekk buñ xoolee sa xol bi gis ne tuub googu maanaam lu dëggu la ci yow, maanaam topp yàlla gi moo gën a dëggu ci yow, mooy yàlla gi nga xam ne moom nga bàyyi woon gannaaw. loolu rek mooy jógee ci dëkk bi nga xam ne maanaam moom nga doon maye yàlla, nga jëm nag ci dëkk boo xam ne moo soo faa mooy yàlla. te saa boo ko defee ci sa xol bi mën ngaa nekk ci benn barab, waaye fekk na yow sori nga dëkk bi nga xam ne mu nga doon mooy yàlla, te moo loolu mooy tuub goo xam ne gu dëggu la. moo tax mu ne bi nga xamee na nag na nga bàyyi mooy yàlla nag fi saa si ca waxtu woowa nga daal di na nga nekk na ko làmboo nag biyaa ci topp yàlla. bu pare it wala yéelu bu mu wax mukk an yo bam daa yéelu du dagan mukk loo ñeel mu kalaf mi an yu waqira mu yéexee tawbata tuub nu mu gën a gaawee gën a baax. ndax lan jullit bi yàlla da ko dimbal sens boo xam ne dara xamalu ko lu ci xeetu yonent yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam. ndax lan jullit bi bu fekkee dafa def loo xam ne dafa def bàkkaar, malaaka mi nga xam ne moo war a bind bàkkaar yi dañ naan ko muñal ko lu mat juróom-benni waxtu. surtout juróom-benn waxtu yooyu bu fekkee na tuubut ko nag ñu doog ko bindal di nga ko. waaye bu fekkee dafa def lu baax rek ci saasi rek malaaka mi nga xam ne mooy bind jëf ju baax ji moom ci saasi la koy bind. kon gis nga ko heure bu ci nekk rek may nañ la pour nga mën a tuub, boo tuubee rek yàlla effacé loolu, dégg nga. waaye bu mu wax mukk nag ne waaw yéex a tuub ba pare nag di wax rek li ñenn ñi di wax yàlla daal kum jubal nga jub. wax dëgg la yàlla kum jubal ma jub. yàlla du ma soppi kenn, loolu dafa bëgg a soppeeku rek, man yàlla ma soppi ko, dégg nga ko. moo tax bul wax mukk yéexatu ba pare nag di wax naan man daal damay toog ba yàlla jubal ma.
mu ne fa innoo naka ki nga xam ne mooy wax loolu dëgg ki nga xam ne mooy wax loolu min alaamati saqaa yi mu ngi xaw mandargaam taxaadi wal xislaani ak gàcce kooku daal gàcce rek moo ko nar a dikkal wattam sil basirate ak far gisu xolam maanaam bu fekkoon am na gis xolam dana góorgóorlu mu jéem a tuub te tuub googu yàlla defal na ko xeeti yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax aadama wax na ne yàlla jox na juróom yoo xam ne joxutoon ñu ko ñi nga xam ne ñoo ko jiitu woon muy lan muy ñin aadama maam aadama mu ne ñin buñ defaan bàkkaar feeg demuñ ba ca kaaba ga màkk yàlla du ñu jéggal suñuy bàkkaar te yàlla defal na xeetu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoom saa buñ defee bàkkaar rek fañ ko tuubee fa la leen ko yàlla tuubee fa la leen ko yàlla di jéggalee te fuñ ko mën a tuubee rek yàlla jéggal leen ko mu ne am ñaareel ba mu ne ñoom it yàlla defal na leen waaw dangay maanaam képp koo xam ne dangaa mosa mooy yàlla maanaam maanaam képp ko moo xam ne dangay mosa mooy yàlla maanaam yàlla defal na nga rafle maanaam dootu mën a sol yére booy solatere dafay lakk waaw waaye xeetu yonent yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam ñoom dañuy summeeku ba pare mooy yàlla te buñ paree mën a solaat seen yére muy ñaar mu ne beneen bi ci des mu ne yàlla defal na xeetu yonent yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam loo xam ne ñi defalu toon ñu ko mu ne ñun képp koo xam ne mooyoon nga yàlla dootoo mën a taxand ak sa jabar yàqu na ba faw dootoo mën a taxand ak sa soxna te yéen xeetu yonent yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam ñoom mën nañu mooy yàlla ba pare tuub xam dellu ànd ak seen i soxna mu dellu waxaat ne ba tey yonent yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam mu ne ñun xeetu yonent yàlla ñoom ku ci moyoon ñi génne la aljana di nga ko waaye ñoom dañuy mooy ñoom ci biti aljana ba pare buñ tuubee yàlla jéggal leen ko dugalal leen aljana waaw bon xeetu yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam yàlla defaloon na leen loolu mu ne loo xam ne ñun yàlla defal toon ñu ko kon tuub di nga ko fépp foo defee loo xam ne lu du noonu rek gaawal nga tuub ko tuub dëgg nag mooy lépp loo xam ne def nga ko muy lu du noonu rek boo ca bàyyee ko nag na mel ni xëlu safara woo xam ne da nga koo dëgg bi nga koy dëgg da nga ko tay wutoon boo xasee nag ba dëgg ko beneen yoon ne dootoo ko dëggaat boo demee ba xool xam ne bii maa ko dëggoon dootuma ko defati mooy boo xamee ne lii lu baaxul la ba nga koy def xamula ko waaye juum nga ba def ko boo xasee ba def ko nag ba gindili ko xam ne li xam bëgg naa boo ko tuubee na bul ci dellooti loolu mooy tuub gu dëggu mu ne ba tey nag mu ngi ci mu kalaf ba tey de mu ne waaye jib war na ba tey alay ci mu kalaf hifsu lisaani yi muutu làmmiñ minal fansa yi ci wax joo xam ne maanaam ju bon la wa kalaamil xabi ak wax ju ñaaw de waaw na fexe ba mu kalaf mi na fexe ba mu wutu làmmiñam làmmiñ ñu bëri moo leen dugal safara ndax lan làmmiñ benn bis Ababacar Sadiq radiyallahu anhu maanaam toog na benn bis bu ci la génne làmmiñam di mbéj boppam Omar dal di ko fekk na ko ma Ababacar looy def mu ne dama koy mbugal balaa mu may teg gàcce mu ne ko lum lay mbugalee li ngay wax ci sa làmmiñ ndax yàlla dana la ko toppee mu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom Omar na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man de damaa fekk Ababacar mu ngi bicc làmmiñ rek di dóor di mbéj boppam ma ne ko looy def nii mu ne ma damay rek le sama làmmiñ balaa mu may dugal ci tooxi doona maanaam balaa mu may andil gàcce ëllëg ma ne ko ndax làmmiñ wi li may wax ndax dañ ko toppee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko toroxte ñaal na la yow maanaam na ko torox yow Omar kanaa xamoo ne képp amul kenn ko xam ne dana dugg safara lurut ne maanaam ngóobi fi làmmiñam moo ko dugal safara kon yàlla nañ ci yàlla musal lu tuuti mën naa yàqal nit ci làmmiñ fekk na lu bëri ñu ngi yàqule fekk dara yàqulu leen rut làmmiñ rek wax loo xam ne loo war ta wax la waaw te boo koy wax doo ko yëg parce que moom dafa gaaw lool dégg nga moo tax mun na nga wuttu sa làmmiñ min lisa mun na mën a way war naa lay ci mu kalaf hifsu lisaani wuttu làmmiñam min al fasa e ci lu bon ci lu ñaaw wa kalaamil xabi ak wax ju bon lépp loo xam ne lu ñaaw la moo xam fu mu mën a jógee yow fexeel ba moytu ko wa ay maani talaaqi ak ngëñi passé wantaari muslimi ak maanaam xaru jullit de di nga ko maanaam jullit bi na fexe ba moytu ngëñi passé mooy ngëñ goo xam ne tegula ko ci dara te mooy ngëñi caaxaan rek wala nga nekk nit nga mu xam soxna wax soxnaam na ko nga ñëw fekk ko muy wax dara ci soxnaam wala soxnaam def dara nga naan ko billaay wallaay man de suma soxna su ma defoon di rek man ma fase ko bu boobaa nag booy xam soxna rek bu la defee lu mel nga fase ga dafay tabbi wala li fii bu fi sotti nangam billaay boo fi sottee nangam mooy fa fase bu ko fa sotti rek fase na maanaam fase ba dafay tabbi maanaam ngay fase ci loo xam ne lu dul la wala ngay gëñ yoo xam ne te gëñ yoo xam ne tegu la ko fenn la man taaril muslimi
maanaam ak xaru jullit waaw wala wa ihaad maanaam ak gëdd jullit wa ihanati ak ŋàññi ko wasa bi wa ihanati ak doyadal ko wasa bi ak di ko ŋàññi jullit warta toroxal jullit mbokkam jullitam war ko gàcce léegi nag moo gën a bëri ndax fi ne nii daanaka sax li ëpp boo demee ci internet bi maanaam li ci ëpp fi ne ci ñi ñuy xool mooy ñi nga xam ne dañuy saaga jullit ñi waa da leen wax loo xam ne lu du noonu boo xoolee ñoom ñoo ëpp sax ñu leen ay seetaan ñi nga xam ne dañuy wax ñoom ci li nga xam ne moom la yàlla andi ak lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tëral ñooñu ñoo gën a néew fuuf maanaam tey bu fekkee ñi nga xam ne ñooy wax lu du noonu da saaga nit ñi da leen xas dawuñu seen i sutura maanaam ñooñu ñoo ëpp fuuf ñi leen ay seetaan ci ñi nga xam ne maanaam ñoom dañuy jàngale maanaam diina loolu waaye nag loolu yëpp ci mujj ak jamono la dégg nga ko moo tax nag xaraam na ci nit ki te léeg-léeg doomu aadama bi def loo xam ne loo maanaam ba mu ko defee tuub na ko yàlla jéggal na ko jéggal ko bàkkaar boobu waaye ñu ngi ko aj nag ci asamaani premier képp koo xam ne nag sullihaat nga loola rek yàlla daf la koy jox parce que kii yàlla jéggal na ko bu yàgg yow mi bëgg a sullihaat loola nag maanaam yow la ko yàllay delloo moo tax képp koo gis muy huñu suturaawu jàmbu suturaawu nit lu mu yàgg-yàgg rek moom itam yàlla dana huñu suturaam moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne képp koo xam ne maanaam suturaal nga sa mbokkam julit fii ci àdduna bu àllaaxira it yàlla dana la suturaal képp koo xam ne maanaam jàmm may nga jàmm nit keroog boo xamee ne maanaam kenn ku nekk da nga soxla ku la suturaal maanaam képp ku dimbale nit yàlla dina la dimbale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di la wax ne wallaahu fi awnil abdu maa daamal abdu fi awnil axi yàlla du dañ di dimbale jaam bi fekk jaam baa ngi sax di dimbale mbokkam julitam boo xoolee ñi fi si sutura di sàqi wàññeeku ñi ci bëtti maanaam dañuy sulli suturaay nit ñi rek yàlla moom itam umbi seen sutura parce que nit ki dana la xamal dara waaye xam jim la xamal dara manta wax ci yow dara ndax gisut yow ngay huñi suturaay nit ñi bu ko dee yàlla suturaal la ba kenn du tudd sa ayib waaw moo tax bàyyi sax boo demee dafay wax ne mu ne bàyyil xëyu bi nit ñi nga xam ne moom ngay tudd ndax xëyu yooyu gis nañ ko ci yow waaw bon nag kenn ku ci nekk booy xoolal sa booy yeddal sa bopp ndax xam nga bakkan am na noon bu la gën a jege booy yedd booy noonu sa noon boobu muy bakkan bi moo tax wasa bi ak ŋàññi ko wa tax wi fii ak ragalloo ko fi xayri xaq sarhin ci loo xam ne du dëgg de maanaam di ragalloo nit ki ci loo xam ne lu dëgg loolu nag fi ne bëri na lool ci jamono bii mu ne waaye nag waaye ji bu war na ba tey ali ci mukallaf xifsu basari mootu ay bëtam mina nasari ci xool ilal xaraam yi jëm ci lu xaraam bu xaraam nag ci mukallaf bi ba tey muy xool loo xam ne lu xaraam la di nga ko loolu nag fi ne moo gën a bëri te gën naa yomb waaw ndax fi nekk nii maanaam tey sa téléphone bii nga yor tey lépp lu bëgg a xool rek mu ngi ci boo ragalul yàlla rek heure bu ci nekk yaa ngi ci loo xam ne lu du noonu la waaw bon dafa yomb lool ndax cinéma la yoo xam ne da nga daan dem ci cinéma yi da ko seetaan léegi nag cinéma la yu ñu la andil ci sa kër di nga ko ban nag xaraam na ci jullit bi muy xool loo xam ne maanaam lu xaraam la wala yéelu du dagan loo ñaal mu kalaf ndax xool lu xaraam dafay yóbbu leeru kanam mu ne wala yéelu du dagan ba tey ci mu kalaf mi loo ñaal mu kalaf mi an yanturo muy xool ilal muslimi jëm ci jàmbur bu jigéen bi nasaratin ci xool bët boo xam ne touche yi daf koy lor bul xool nit ki ci bët boo xam ne daf koy lor waaw mooy bët boo xam ne yaa ngi ko koy xool te la nga koy xoolee du bët bu baax illa an yëkkoon ne dara dafa nekk nag faasiqan naafiq mooy nga xool ko bët boo xam ne wóor na ne kii li mooy def baaxul ndax naafiq mooy koo xam ne dafay jaxasi nit ñi waaw di wax loo xam ne lu du dëgg la di nga ko kooku naafiq la mooy yàqkat kooku nag dafay war moom ñu xool ko bët boo xam ne dana xam ne ñii ko jéppi nañ ko waaw ndax loolu mën nañ ñu koy xool bët boobu mën naa am mu delluwaat gannaaw mu ne naafiq moom faye ji ba dafay war sax hijraan woo moom ñu tong ko mooy maanaam ñu wan ko gannaaw maanaam ber koo maanaam tong ko bañ koo faale loolu yëpp liñ ci jublu rek ngir mu mën a dëpp ndax moom boo ko tongu wan ko gannaaw mën na laa dugg te bu la duggee mën na laa yàqal yàlla na yàlla musal ci naafiq ba tey war na waye ji ba war na ba tey ali ci mukallaf hifsu jamee jawaar yi mottu mboolemi cëram mastata kem kattanam wa an yajibu dara lépp lu man rek ci wattu cëram maanaam dem fu mu war ta dem bu mu fa dem di nga ko waa wax ban làmmeñ wi cër la loxo yi cër la bu mu jàpp lu mu war ta jàpp tànk yi bu mu dem fu mu war ta dem noppi bi mu war ta dégg fu mu war ta dégg bët bi bu mu xool lu mu war ta xool di nga ko yooyu bu ko defee mu ne moo na wattu mboole mi cëram mastata kem kattanam mu ne na moom julli bi na def loolu maanaam na wattu mboole mi cëram mu dal di wax ne wa an yi ba booy bëgg na nga bëgg nag
lillahi ngir yàlla wa yubqida booy waa bañ na nga bañ loo ngir yàlla wa yaxdaba booy mere na nga mere loo ngir yàlla wa yamuru na ngay digle bil maaruf ci lu baax wa yanha na ngay tere xani munkari ci lañ sib allahumma salli ala sayyidina fii saatiha ci waxtu woowa nga xamee ne ci nga tuubee de in kaana na nga nekk na mutalabisan di aji lambo bi ci tàpp yàlla de wala yelu du dagan loo ñaan mu kala an yu waqira muy yéexee tawbata tuub wala yaqulu bu mu wax mukk di wax mukk hatta yax di yéen yi bata ba jubale ma allahu yàlla de yéexatu ba wax ba pare di wax naan damay xaar rek ba yàlla jubal ma fii ku fi jub yàlla la jubal yàlla dem du demeewul noonu de ndax yàlla du soppi nit luru ñoom ñoo jéem a soppi boppam de dégg nga ko inna allaha la yuqiru ma bi qawmin hatta yuqiru ma bi anfusihim de dégg nga ko waaw mu ne wala yaqulu hatta yax di yéen yi laahu ba tey ma jubale ma allahu yàlla de fa innoo naka kaay wax loolu min xalamati sa kaay mu ngi xaw mandargam te xaadi wal xislaani ak gàcci wa tamsil basirati ak far ji su xolom de waye jiba war na ba tey xale ci mu kalaf hifsu lisaanihi mootu la meñam wi min al fansa ci lu ñaaw ci lu bon wa kalaamil ci lu ñaaw wa kalaamil xabi ak wax ju bon de wa ay maani talaaq ak ngañëg fase wan tahaari muslimi ak xaru julit ak gëdd ko dinga ko wa ihanati ak doyadal ko wa sabi ak ŋàññi julit wa taxawi fii ak ragalloo ko fi xayri xaqi sarihin cuur xaqi sarihare way jiba dana waran lii ci mu kalaf hifsu basari yi moo ta ay bëtam mena nasari ci xool ilal harami jëm ci lu haram wala yeelu du dagan mukk loo ñaan mu kalaf an yantura muy xool ilal muslimi jëm ci jàmbur bu jigéen bi nasratin ci xool bët boo xam ne tuusi daf koy lor de illa an yakuna dara dafa nekk fasiqan naafiq fa yajibu dana war moom naafiq hijraanoo moom ñu tongu ko de tongu ko mooy ñi gàdd ñu beru ko wa yajibu dana war an lii ci mu kalaf hifsu jamee jawaarihi mootum boole mi tëram mastatan kem kàttanam wa an wi booy bëgg na nga bëgg li laay ngir yàlla wa yuqida booy bañ na nga bañ ngiroo ngir yàlla wa yaddaa booy gërëm na nga gërëm loo ngir yàlla wa yaxda ba booy mere na nga mere loo ngir yàlla wa yamuru na ngay digle bil maaruf ci lu baax wa yanhaa na ngay tere xam ne mun kare ci luñ sib allahumma salli ala يسمو